Seho, what's the problem, man? Why do you keep showing up like this? Coming here to me like that? Like if I told you, you know, if I have information, any information, I will give it to you. If my mom knows, well, she would kill me if she knows this. You are a big boy, Hilarious. Why are you scared of your mom? It's not that, Seho. Look around now. Do you see any boy in this neighborhood? No. If my mom would see me here, if she knew about it, she would kill me. I don't care. But I do care, man. Who cares? You don't know my mom. You know what? This is too long. If you cannot do it, give me back my money. Why are you in a hurry? I'm so close on finding out. Listen, I know for sure soon Mariama, she will pass by my store and she will give me all the information. And I will let you know, okay? You just stay at home and I will tell you everything. I will give you a call, okay? 3 days. Not more than that. I want an answer. Or else. Why do I keep myself in trouble with these boys? Boy, ki gaay mi boy bi la wala talay bro xam nga ñu ko top rek because of degana Sweden sa nit ki lu mo liggey sa nit ki lu mo liggey xam wax moy te yow ya ma ngi na xam nga lu mo fi nekk no sa do bit mako mëna tim xam nga rek diko wané xam nga rek man awma liggey dama né nekk di wuur ci kër nit ñi rek léka waaw liggey dé jang awma xel xam nga wuur di himbi ni xam nga lu ma lu ko mëna tajal xam wax moy bo moy ñaka nan do bi so fu mu nekk ni yow sa help la soxla xam wax ma wé ni lo bu bro nga sa computer bi fi mom la bëgg nga jappalé mara ñu setup ko comme office bi dama doon laaj last time loy liggéey mané ko office manager mo so suñu setup bi computer nga awul ma kos suma solo xign suma netalu seen condo bi jamo dina mëna am ñom bala ñoo xam ndax buki bi wéena wala ñun la da do tan nga man fekk ma jéma xam nga ud luma farato xam nga jéma takando bi ñom suma takendo bi afta ñom suñu xamé numu fa démé sa lol seen problème la xam nga mo jara diga ci yow mom min da nga bëgg live fake life dal comme ané yaangi liggéey té liggéey lo ah bro fu mu nekk ni
lo rek la meuna def pour am ndobi biko bro man over 5 years tiewuma ki moy fosse tiof buma taru wala dara xamal la bëgg xam vraiment yama yahan na law awa jox def joy yeb ya xamal la bëgg xam loy ma jarna ko sa because da nga wax set la xos mo rek comme man gis nga tebi as gis na mariam bro hey koku du as bro koku ato la xam nga ato kon bro koku ha ponkalul momo ci gëna né dafa m xam nga comme lu gay réw fuyé kay dafa m tépé bro ki ya nga am flaw bo xamna ci dinaam bi fay kay m na c'est wala m mono stan bro ki ya nga am flaw bo xamna ci dinaam bi flaw bu tey bro flaw dama ko lay gis rek buga joy dama flaw tatou way bro bu garaw bo xamne nak mon moma de egal de mo wacce bo xamne nak suma ko gisee suma fur fara bi xam nga lu olofide suma naw ba de dok moy batmak bu mu am fi ci ndigam bi bro fo ne tax ci dina flaw kon lu wana façon la legui na la ah bro na dafa am fo ko gis batmak bu ci ndigam dafa la nga bro affaire bu graw comme ni la hala def bro affaire bu graw bro man lolu dafa ma yem bro lolu dafa graw dafa yeme ale son yo san do wono no mbad do wak fa bokas ma jabaré ah bro comme colomine because every time lo washim do wono ah musuma jabaré bro bay lu le nga bëgg wax na fu nexé ni affaire ci lañ na jaxana ma def fana xamalay ko no bro ah bro no suma ko nga na bul duga ci yoy fu nexé ni yow bul involve say ñun ñaar rek la bro jappalé ma rek xam nga bi naka la yow jëm ma assist rek awal ma kos ñu jéma setup affaire yi nga netal ma ko sam kos nga bëgg bro billé sa xam nga tay mo xew yu li fini yu ndaw yi ni wa dama ma nga jox dama bro nga sawon la pomme ni ci kergui rek wala ci naaj bi rek ñu nekkal la fu boye boy yow li moy lan dafa ndank yow lumay def ndank xam nga luma la yeggal dama bëgg nga jog ñew yema ni ma daan yewé gis nga ba ngay doxaan ca ndoxaan nga ak ca cietal ga nang ma daan def dima def ni yoy la bëgg xam nga ni ma yewé duma la ko wax ay wani yo dama ne jogal nga may laaj lan lay wax xam lo lan lay wax tay bëgguma hulo do ko bëgg yo nga nem def lolu moy sa jamm nga dem def lolu moy sa jamm ni rek lañuy def na fi nga may fekk sa ali moy am jamma am dara namu ma ci dara li ma def mané li ma def nak namu ma ci dara xam luma bëgg gisa nit bu len sonalé demb tay ñew ñen faté lepp gis nda toñjak lolu nga nekké man dama sonu ci yow dat ci yow lu ne di liggéey di la andir ngay solo di simi ya may dégg yow lila waron ci man au contraire lolu lay def ci yow xam nga luma ci bëgg respect fulla ak fayda
ndax man kuma xam xam ne xolal dama amat lay wax ni man dafuma daraay manke li ngay def yep nak yegna ko bo yaakaare ni yeguma ko nak ya nga nax sa bop ci lan xamlo ci lan waaw xamlo ci lan sa doxane go metti gi doxane ñan nga may jënde man ñet xol ma ci kaw ba ci suuf dama amat seuk mat ki ma doon sa doxane gi nga nekké yow ndol nak mom mom duma ko wax dara dama lay xamal wuyuma wuyuma rek wuyuma yo dana ndjol daf la mané lolou bu ko lijeent ndjol lima lay xamal rek moy tankam beugatuma mu teggu ci keur gi ya may deg tay yow fan ngay dem ni sa mané dama doxé suma soxla doxé sa soxla yow lolou lenen mané waxal lenen doxé sa soxla yow yow fenn nga gennu keur gi fi may bumbu di bumbi lima la mayon lepp la jilat yow tay ban yow ban fa sa ngi nit nga tay ban façon xamulo ko yo yaangi bu ga soppi sa jiko de mané ndekata yaangi ci rang rangu kay dugub bi nga may laaj man ban façon nit la xamulo yaang koy soga xam dama ne fenn nga gennul demulo fenn togal lima deglo lima wax lima la mayon yeb dama ko dama koy jelat nako eh xola dama ne yo defal ni nga nan nga dem fay de ko yow la yow mané fan ngay dem la wax fan ngay dem yo duma la falé doma falé yo tok mo la war so doxane gu metti gu ci dekk bi nga yakane duma ko yegg yo lo def nga yakane duma ko yegg wa yo sa jamm jeexna neena la sa liggey kay sa boy demati dina taal auto bi xala sa buntu liggey kay nga wacc ñew yo nek nga prisoner bu la lere muy sa jamm ma la topé dama def luma waruna def do def dara xama mag mom bu rousé ci lay dox dara nga dul def sonu ba bëgga dé di jog di daan yo nekké wo lenn lu dul di doxane ndjol mom xama luma lay yegal sa ndjol eh tank mo fi tegoti wa wala det ndolal la dama ne tank bu mu tegoti ci keur gi lolal la laaj lotax lolu yo ndol yo lo dug mo la ci duga ndol doxane rek la nekké ci dekk bi yo man ngay jënde ay man ngay jënde ci gi luma ci wor yo say dossier fi la ne sama loxo bi nga may laaj man luma ci wor man ngay laaj lolu dama ne lima la question la jox la la poser dama ne ndol tank bu mu tegoti ci keur gi wa wala det yo lay waxal de wa fofu li moy am jamm am sédana nak séda way di ma ci ko ah man wariwuma sa boy man tanka ya nga fi duma yek sédaay man you know way bi luñu fe def ah fi haruñ fi dara di yow defena sa boss bi fi nga ko jëlé defena fi nga jëlé sa boss dik yow lima la wax tay sa kër lay dem bi di ñoo dem sa kër bi be bi bu lu wax lolu boy kër bobu buguma nga dem fa man lu tax buguloma dem fa man dama fa bugga dem lan motax buguloma dem fa dama te ma nekk sa jigen pour lan wa bébé du lolou dédit man dédit déglou wa dégluma man kër gogou buguma nga dem fa you know du kër bo xamné war nga fa dem you know lutax waruma fa dem té yow nga mën fa nék dama nga ma bëgga nga may ma time ma ngay jëma ut benen nék suma ko amé at suñu mëna dem man ak yow bi mënuma def lo because fu néké ni suma xarit yépp kuma ko waré def ma day wax ni man dama ñaaka fayda suma xarit yépp ak ma xass mané bëgga na xam fo dika té digala warna mëna xam fo dika waye sa harit la degal waye man dag ma wara tross man tamit dama bëgg sa nga dimbalé ma at least su féké man amna fenen fo xamné dem na fa because ma ngi prepare pour out fenen suma amé fenen sax at heure bu la néxé boy time bu la néxé mën nga ñëw fofu non waye right now xam nga mayu bu la fofu non dafa stress trop lolu nak man mënuma ko xal tay mom fu nga yobuma tay fa ñu dem dama bëgg xam fo dika nañ dem rek baby the problem is ha man dama dëkk ak ben jigen bo xamantene dafa over la complicate boy suma harit sax nañu ñëw fofu non boy
drama bañ ñu ñëw fofu nonu xam nga yëkti kaw Moussa mu la indil ay problème ak yoy. Bayima man ma experience ko, bayima man ma experience ko, koku mënu ma indi ben problème. Xana yow nekk lo di fay nek mu lu wéla nek ba paré nga ko fay ba paré war la control kanay ñëw kana du ñëw. Man sa jigen la amna right pour ñëw fa xam fo dika ah xam nga ne suñu démé fofu nonu ma def lolu nonu ñu dem ba ci biir kër bi xam nga ne lo ci gobe di ng ko gar wa because limay bañ nga nek fofu yow tam nga display I don't know xawma lan mu lan display okay man mom indi wuma fa ya ma fi indi buma isil ben problème duma la isil ben duma la fekk be fi nga dik na dila indi problème wa wax na kon non la démé okay we can go right now man teñ suñu yoon ñu dem okay problème way limay bañ boy ñu dem ba fofu nonu boy nga am problème ak kokku man duma la indi problème way manin warna mëna xam fo dika understand ma it looks funny manin warna mëna xam fo dika suma gor nga su dara hapune duma mëna xam fuma la outil okay mu ngi cool nañ dem célibataire la ma suma la tagué sax at les ñu jëmu uti fenen ak ut lenen dedet kay ya naka la nek ya ay cool ah ki kay suma non timi yeb sax simi ko la lay wax ni ah na am ci bidi dafa séra boy gis nga ko manako ci bidi séra na trop ma naka la nak ngeen yeek téemu contane na trop finally indi nga ma fi bi fa na seen wonak bi nekk am ko sabe bo gëne na nga koof ñu rek sa right ah force secondo okay ñu ma nak den dama la yakam ci dedet kay ah man ma metti gum ci jinjer ji stockom fum nekani te xamna ne yekna ne man ma ngi stockom te ñewuma dem seti ko lol dafa ñaaw torop yo so what is the big deal about sa sister bi pour seti ko bay so lol la mu understand yo yo suma sister nga wa ah wa so legi man oma time suma me time dina yo man fu suni time yo man fu suni busy nga busy man lol non la mu ta understand ban fu suni busy hein mari yo nga deger bopa waye lu tax nga stoban always yo always di nga nekati hijo li hulo leena lo xamni after adi daf ñew ici li ci ciow hulo you know xam nga nekut affaire ciow ñu ngi jubo tay motax may la laaj wa fine bañu mané ñu ngi jubo waye tamit suma amé time rek you know dinen dem okay so understand na lool rek bax na graw man ko ma la mer ro graw bena boy lay haar legui temu ñew na ko ko gaaw dafa seeda man orkuma pour taxaw fi ci ya ma topale fam na muñ seeda bi na nga xif bu war yi tay suñu demé na mala togal tay nga leta gomma di nga tog ay na la togal lo buga ma togal lo buga ma togal lo buga re dere yow ma lo buga ma togal ma togal yow xam nga sama favorite lo buga rek togal ah ba na suñu demé wa sa mo jini mo ne dama la faté wa sa anyway ce so non demone na ci kër aji sax kër ga kër aji lu xew xana yow la ko di kër aji xana lu xew dem fa problème so la nga demone topi wat fofu tamit topi wu mala fofu nonu parce que biso nonu yo lo ma expliquer lon rek ne aji sa jabari harit la wa so motax ma dem li fin fa nak la wat dem fa dem e balu ko aha biso nonu man luma rus lo suma wopa nonu dem lo rek taxone ma dem fa de way aji nak dafa wax wax buma jaxal de ci lan nonu
yow xana man luma wax yep yow wax loko aji lu xew lomi luma la wax yow waxuma ko aji parce que aji amna luma wax lo xamne dama jaaxal be legi mune man ndax ndjol lol non rek la la wax of course dafa la tan ndax lol rek la la wax di because amna so many things yo xamne waxna mako te fogu ne man nako wara xiya ak yow lolou secretam la life am la private life am la ndjol lol non rek la Of course lo rek la du yafa dem dem wori ma da nga am lok sa mbejul la wala mu lamala ko fu non topi bi nga wara bayyi nané ka fossan las bu fa dem té so fa dem déma tagu né mané ya nga dem ci aji yow kagn nga am aji sa bëgg dem ci aji dafa do ko dafa demon pour bal ko aha té waxul amako lutax may la ko yifi jigen la yifi jigen rek la way balal ma sa yuma fa di mat légui dina la ko wax buma méré légui agn bi nak do mako toga on toga ci jël baax na konté na sa xarit bi gaaw ñu dem man dama séda yow yo xam nga ne man ki mu ma garu wal xam nga ne sa nekki mu ngi nekkati ma garu wal ci sal gi kan mu lay garu wal ki nga dikal o bébé ñaan na la nak waxna ak yow ba paré ki bu mu la wax dara nga falé ko mané dina ko falé su may romo ma garu wal dina ko falé xana yow ki dang ko ragal lan la dama bëgg nga muñ lan lay muñ muñ lay muñ waye muñax muñax duma ko muñ lutax mako muñ xana lu xew hay da nga bëgg wax né mané lutax mako muñ Opi, dama bëgg nga waxal ma sa loolu ne ko bu dugate sama wanag bi muy tej pompe bi ne ko ne daf ko wara ibira baye ko nonu ok wa baana wa man pom dina dugga ci wanag bi pare baña tej pompe loolu dafa amut sax loolu amut dama la ñaan nak duma isil ben problème mané mom bu mu la isil problème yow lan la yow xana lan la mbali jama la ana dafa am lu fa xew lu ma xamut ayow gis nga ko nokna bunta bi ñona mu ne man ne dafa amut man mag bu eb ni man dina duggal wona be pare duma tej pompe wa baxna mu ngi kon yow yow nañ dal lu won deedee man ku ngey coupé coupé sa affaire ngey coupé des affaires jëmal rek nga muñ yoyu non xam nga li moy lolu lan lay muñ ah man ñona fi neena ya ubi pompe bi boy man ne wan na la ne lolu amu defumako ana mu lo ma gum defumako ok mu ngi kon baye muñal de nga lan lay muñ hadi opi sen baat ma ko deg ba ci suma sal ba fama tok ba pare hale ya ngeen nelaw ngeen wañi sen baat mo geen parce que doono len ay halel please wa sorry hadi be lo hewati ni kul bon lo xew be mu ngi ko man xara ma jom man ni bi man ni mu ko fi wax mo fan la jom dede ba na dama ñi bi be man ni dama ñi bi pare dama ñi bi bay ma dama ñi bi please wayo tam am nga li yepp woon nañ ko lan nga ma fi waxon dama ñi bi wax na la ne la fu yegge ci kaw afta lo fi gis lo fa gobe na ko gar wa wan fu ngi dekin moy dama ñi bi opi da bala man dama ndika wasma wax bala mako bala ma continuer pour wax ak yow li ma bëgg wax yow ma ngi dégg sen baat ba fi ma tok li ma notuma ko muñ on assane ba paré sa may dégg mo nan wa ki ti op kay bi séda bi man la lay suma op lan la doon sé suma ti op kay xam nga luma la yégal opi man dama la jox ci notice sax dina parce que li ma notuma ko muñ ok Mané, ya batta lay nañ la jox fukki notice. Mané, nañ la jox fukki notice. Mané, do ma ko tudde. Mané, mo keena amul fi neeg, nga geena dem fele wuti fa neeg. Lan la? Da xol la nga tokal nga wax ak mom fi suma kër la dama la dikke ni. Dene moy lan? Dama bëgg nga moy lan? Balal ma rek. Mané, li moy lan? Balal ma. Lan la nga wax ak mom? Yo lan la? Waxala mom de. Xam nga li ta sutura kay. Xam nga lo so geene ci ci lan nga tek. Mané, bo fi geene re duga ci kër. Fi so fi gene rek ci nga fop ci li nga fop bu fekke woné dafa yoré kër ni ko ni nga tok sa kër mu ñoo fekk sa gene ko nga sé nak nga homeless gene ko nga sét opi la gene na rek mu sét opi ya nga def sa nopp bu baax balma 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 xare balma xa yow waxna la né amu lo pour tontu ki ok hadi nga balma xa please dama ko ñaan nga balma xa non lay mëna démé dé jamma yokku fi bénna ci amu fi fi kër bo fogg ak duga ah man dé suma fi la yor fi fofi fogg ré duga fa opi na baat dem ci ko de gor day degu dé suma kër la né nak amina fani position right now hadi nga bal ma rek man da suma kër la né ka dé té bu démé yit ma yoway dé suma kër la né ka wa légui may ma rek man haram man dina wax ak may ma rek haram man ñibi bala ma fi door nit ay dorante dé ay dor wa li tam dina neex opi
waay mi ngi ko bi na bëgg nga jox ma sa nopp baax yow waay yow sis mu ngi ko mu ngi ko mu ngi ko bo ñëwé ñu dess waaw mu ngi ko mu ngi ko da fa seeda xam nga mënon nga ma baye rek ma ñew ci biir rek ñu waxtaan mo xam nga lan la so amé loy wax nañ ko wax fi yow ci ko do fa égard ah way aji nak den wa waxtaan nak nga aduna mom amu solo aduna so jéko da ngay balé yow ñata ak ñu ngi sey han man since bi ma génné xamatuma luma def mënuma lékam mënuma naan mënuma nelaw every time ma ngi xala sa affaire mo xam nga lu xew yow dama bëgg nga def sa bopp bi légui ne suma digënté yow dafa jéx loolu def ko légui ne yidi sa bopp bi té suma xamone li nga ma oyé suuf sa ndikon ma wacc ba fagoone ayé fi xalé nga wax sa wala loolu nonu yow awma dara luma wax ak yow yow so xamone aduna so jéko da nga balé soy def li nga def ndikon di ng ko xalaat ndikon soy def li nga def di ng ko xalaat do nelew ni parce que so defé lo ak mo lu ko def of course sorté dé do nelew way so gisé ma ñëw fi nga pou neexal rek kam nga ñu jema seet ñu def yow tam aji fi neexal mo fi jeex mu dama bu nga xamni suma digante yow dafa jeex amu dara lo fay wax comme lima la waxon rek fi dafa jeex yow ma yow jeex na loolu dama bu nga gene ko legi sa xel bi di aliya di beta loolu mom dafa jeex pour ma yow aji way nak sey bo gis nak dafa muñ xam nga yow ñaata yoon la la muñal yow xana muñat yow amna luma la muñalut yow yow man lima la muñal dafa doy di wa legui da nga xalaatu noni xalaatu nawlay yow so xalaatu yow ya wara xalaat noni yow mi doon gëna di def li nga def wa legui lan la mëna def pour ñu mëna sét naka la ñoo def pour suñu sey bi continuer man dara na pour def lu nekk yaru ko is too late man fi nekk dama make up suma may yow fi nekk ni yow mi baye nonu rek say bo mu gëgi sa ñeboot bi ñu ngi araw wa yow ma yow neexal na la yow baye nonu mo xam nga lan la lañu jema sét ñu ñoo def sama xamone sax ay yefe ñaan ak yini nga ma ñew di ma wax ni kon sa duma ñew pour toga yow dama fagoone sax heej na way xalé yi nga ma laaj o yoy nonu because man ma yow waxna la ko buguma ñuy demal bakkan fo wo di repeat way man ma ngi xalaat sax pour yoni ay klifa sax ñu ñew sax waxtaan ak yow jema ñaan xam nga jaruko you know please jaruko yow ma yow mom jeexna waxna na njabor gi rek ñoo nekk ci digante bi way amuma dara luma defa yow ba pare man gis ne won ay waxi defaru waat sax dama ko waxut man xam nga luma bëgga ki indi netali suma kër la bo nga lijantiko diglu dama ko bëgga xam so demé ba indi ma lool nonu lu ñoo wax ñu mën ko wax dama ko waay mo lool dina def sama best bo xam kan moko def ya xam man fi dafa séra ma ngi dem ci ko Ha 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 ha!
assalamualaikum, assalamualaikum. Mbokk yi seen xarit seen ambi jam seen doomu nday salam diallo mu ñëwaat waaye nag dafa ñëw ci beneen façon façon bu bees tàq lu xew benn seen bu bees tàq di toj réew di toj àdduna kenn dootu reer tëdd te seetaan ñuy liggéey ñu du liggéey ñëpp ñoo koy seetaan mi ngi tudd li ci kër gi di dramatique bu neex xoolal théâtre bu neex film bu neex yooyu yëpp ñu boole ko ay doomu suédois ay doomu sénégalais ay doomu gambien ñëpp di leen ko defal ku ko bëgg a seetaan nag xool ko fii li ci kër gi. We'll be right back.